xam suuf la moo xam téere la moo xam luñ fi bàyyi la lu bokk ci ñoom nu war koo waggar li ci des seeni jikko la muy comportement yoo xamante ne ni dafa nekkoon ci ñoom te gis nañ taxawaay bu am solo boo xamante ne ni sëriñ Moustapha mi ngi koy taxaw ci kër sëñ Mor Diouf Diatty mu mel ni taxawaay la boo xamante ne ni nun ñëpp la war ci kenn ku nekk ca barab ba nga nekk ndax sëñ Moussa daf daan wax ni fa lu baax ne ku baax ko fa yóbbu waaye bu fa saxee nag ab defarkat a fa nekk fa lu baax ne ku baax ko fa yóbbu waaye bu fa saxee ab defarkat a fa nekk kon dafay mel ni mboolem mag ñu doon sooj ci sëñ Tuubaa ñëpp ay sebbu lañ mboolem njaboot yiñ bàyyi njaboot gu ci nekk aw xal nga wuñ tibbe ca sebbu aw xal nag bu amee ay bokk te am ngelaw mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon te ak bokki xal mat ak këriñ la ab sëriñ ay bokkam mooy ay taalibe kon lu doxut ci noonu la waaye mag ñi seen jaan wàcc na moo tax ñu am fierté ak mbégte bu baax a baax soññuwaat ci jataay bi di ci soññaat bokk yi ñu bokkal yoon wi te ñu yor ndonoy mag ñi di ko sàmm nu gën a góorgóorlu bu baax a baax gën a feddliwaat laxasaay yi te xam ne yàlla gënta baax ci démb inna kazalika najzil muhsinina yàlla gënta baax ci démb te jàpp nañ ni sunu góorgóorloo sunu borom dana nu gàttandoo wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana te sëñ Tuubaa waxoon na ne habli busaaratin taduumu baadi wal tutwi li ya rabbi kulla boodi waxuloon njariñ loo fekke ay mbég la ñaan sunu borom yoo xamante ni sama gannaaw la wax sama gannaaw waaye waxoon na soxna Faat Ja nag ni ko mboolem lu ma ñaan sunu borom nangu na waaye ku ci bëgg a ëppale da nga koy gàttandoo soxna Faat Ja ni ko nuñ koy gàttandoo mu ni ko mooy sax ci ak jub googee ci lañ xam sëñ Moustapha mii ba bu wootee ñu ñeme koo wuy si ñemee dend ak moom ndax dañuy tiitaroo taxawaayam ci yoon wi ndax nit bu la wóoree ni doo ko séen ci lu yàlla tere te lëjalul kenn ci alalam doo wéet ak moom derub gor yàqu booy wut àndandoo ngoog te yooyu yëpp xam naa ko ci moom te jëral lu ma wax lu du dëgg ndax wóor na ma ni ci wéetaay laa jëm ci bàmmeel laa jëm te kenn du ma fa wettali te xam naa ñàkk wax dëgg lu muy wàññi kon li may wax dama ko wax rek ngir yàlla ak lu ma xam ci moom muy ak dëggu ak bëgg sëñ Tuubaa ak sàmm orma ak fonk mag ñi ndax mboolem ëtt sëñ Tuubaa yëpp la yemale dëgg la ëttub sëñ Mor Diouf Diatty la bokk waaye ëtt sëñ Tuubaa yëpp yem ci moom ndax damay wax ni jëmm bu tëddee nga di ko bës teqi baaraamu sànq la ñam bi di ko màtt ndax tuutaay bi màtt bi lay gën a yëg ci bës gi nga koy bës mooy sëñ Tuubaa doon koo xeebalut daraam léppam lan fonk lépp kon noo ngi sant bu baax a baax ci jataay bi di doon leen soññ ko rek doon la feddiliwaat sunu laxasaay jëm ca kanam te rafet njort bu baax a baax ci li ñëwagut te xam ni sunu borom gën a baax ci démb te li ñuy sàkku lépp daje na ci sëriñ bi ndax waaju xam la te xàmmee te la biir ku yéwén la daana wax nag ni gëleemu tukkal laa goo xam ne ku may nax ba ma yës looy bañ mu laal suuf booy boo nga fopp ko ndax bu ma jógee diitoo laal suuf yàlla noonu sëriñ bi jógaale wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu